waaye lii ñu doon waxtaane nag lépp Serigne Moussa Ka daf ko tënk ci ay woy ñu tëje ko résumé ko liñ doon waxtaane mooy dafa wax ne soxna Faati moom yi day moo jara jox hadiya tawlab tab la bàyyi ba jàngal na ko bax daak xab la mësula mooy ndigal du mooy boroomam du denc ay alal du tooñ moroomam mësula faat waxtu fa Tuubaa ak njaareem moo yor jikkoy bàyyi ba azal moo jërë yéem kum gis teral la loo ko laaj mu jox la góor ak jigéen day fajlu seeni soxla doom moo di bàyyi fii saahirin wa baatin jaan lu mu jur mu am dangar yàllaa ni kun jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya jaan ju mu doon soo ko luggul mu rey la ku xeeb jigéenu Bamba doo am yàlla kilee su doon góor kenn du moom jumaa ji mooy magi Seex Basiiru ak alhaaji Faadiloog Sëriñ Basiiru ku nekk sengal na ko kër mu féeru kon kii mooy soxna Fatja Mbàkke ci ak taalibe kii mooy soxna Fatja Mbàkke ci dëggal kii mooy soxna Fatja Mbàkke ci jaay ak njureelam jënd ko ak taalibe mësuta bëgg dara di royuwaay ci mbooleem jigéen ñi ndax dafa jàng bi jàng jotee mokkal alxuraan man ko lool bëgg alxuraan foo ko mas a fekk téere bi ngay gis ci loxoom muy jàng alxuraan wala muy jàng xasida doonoon koo xam ne ni mu daan jàngee alxuraan sax ak ni mu ko mane woon dafa yéemoon ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono waaye li gën a ràññiku ci moom mooy ak taalibe